nemmeeku nañ Sidi Lamine Niass nekk PDG bu Walfadjri dàq na ko ci ñenn ci ay employés bu ñu koy xayma mu toll ci ñeent fukki nit wala lu ko romb ci ay journalistes maquilleuses yëpp ñu dàq leen ñenn ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci émission boobule mu nekk émission matinale petit déj ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk animateurs yi ci journalistes yi mu nekk dàq boo xam ne nag moom dafa juge ne ñoom dañoo nekk ci seen fin de contrat maanaam si ab contrat durée déterminée dañu amoon seen contrat jeex na ndax chaque 31 décembre day am ñoo xam ne dañuy dem am ñoo xam ne dañuy ñëw mais nag boobu la dàq même bu fekkee ci loolu lañ ko wéer ndax contrat bu jeex moom buñ ko renouvelé wul maanaam mooy ñaanal nañ la mais ak dàqin ba ak na nga xam ne na nga koy yëgee mu nekk loo xam ne ñenn ci ñoom ñaawlu nañ ko ndax nañu yëgee ne ñoom liggéeyatuñu ci boobule groupe nekk na loo xam ne rafetlu wuñu ko donc même bu fekkee ñenn ñi jugé nañ ne wala moom ci boppam jugé na ne dàq bi normal na am na ñenn ñoo xam ne nag rafetlu wuñu anim ba nga xam ne moom la amee mu nekk ñeent fukk ak yu tegal ci ñoo xam ne ñu ngi doon liggéeyee ci groupe Walfadjri maanaam ko mu nekk ci rajo ba wala ci télé ba wala ci presse écrite bi ñoom ñëpp ñu maase leen daal leen di ñaanal ci 31 décembre bi la seen contrat di jeex mu nekk loo xam ne daal nouvelle bu 10 la boo xam ne recevoir nañ ko démb tey bëri na ay commentaires là-dessus bëri na ay commentaires ndax ku xam ne groupe Walfadjri xam ne groupe bu mag la donc bëri na kàngam yoo xamante ne fa lañ jóge ku ci mel ne xam naa plateau bi man rek fu jógewul kii waaye ñëpp ay produits Walf lañ donc mu nekk loo xamante ne nekk na lu 10 Pape Cheikh ma bàyyi la nga wax ñu lan moo ci sa xalaat waaw mooy li nga njëkk a wax rek nekk na lu 10 Walf moom dafa bokk ci patrimoine bu Sénégal d'abord c'est triste pour groupe bi c'est triste tamit pour ñi nga xamante ni ñoom la seen contrat jeexee ci yooyu la anam loo ci mënti dégg bon Sidi Lamine moom nekk na koo xamante ni suñu kilifa la loolu lu dañ ak lu ñu mënti nekk ci àdduna suñu kilifa lay wéy di doon mais bu ñu xoolee fait yi quand même lu regrettable la mënoon na gën a rafet mënoon na demee neneen nit bu ngeen séqee yenn yi bu ngeen dee tàggatoo mun nga ko defee ci yenn anam yi lu regrettable la loolu dafay dépasser Walfadjri dafa war a tax ñu xool bu baax a baax liggéey diggante employeurs yi ak employés yi naka la ñuy fexee ba nga xamante ni dina gën a nekk lu mucc ayib. parce que ñun ñoo woote ne état de droit lañ nekk ñun ñoo woote ne ay nit yu civilisé lañ kon néew doole di fi tekki tooñ loolu war nañ ko mën a xoolaat. bon am na yoo xamante ni mën na légal mais dafay doon loo xamante ni lu doy waar la te tamit di fàttaliku nit par exemple man démb bi ma jotee information jaaxaloon na ma te j'ai regardé sur quelques sites intervention Bara ak Thiamas mais c'était pathétique. et yooyu am na lu ko gën rafetul ci kër ga baaxul ci crédibilité kër ga ak ci ëllëgam. c'est regrettable daal. c'est regrettable. El Hadj. waaw mais xam nga par exemple dañuy mal placé. dañuy mal placé pour wax ci kër goo nga xamante ni. da nga fa jógee. te kër goo nga xamante ni aussi tamit comme ni ko Ajaratu waxee bu la defarul itam am na lu bari loo xamante ni def na ko ci yow. ba tey bu la nit ñi nawee ba tey boo amee crédibilité ba tey lu bari ci professionnalisme boo ko amee ak expérience bi kër googu moo tax kon kër la bu ñuy nawloo. dëgg la boo nga xamante ni ci suñu jikko ñun ci wàllu liggéey bi lu bari walla mën naa ne lépp sax moom la comme li Pape Cheikh wax suñu kilifa la ala kulli haal suñu kilifa lay mës a doon mais. dafa am loo nga xamante ni xewit la ci Walfadjri xewit la. xewit mooy lan. c'est-à-dire chaque année day am ay nit ñoo xamante ni dañuy dem nañuy demee moo xam dañuy démissionner dem moo xam seen contrat day jeex ñu bañ ko renouveler. moo xam mais chaque année dina am ay nit ñoo xamante ni dañuy dem. bon peut-être ñun en 2011 moo gën na tuuti y avait que 3 personnes yoo xamante ni ñoom ñoo dem je pense bien te dañu démissionné bon am na beneen année boo xamante ne ñeneen tamit dañuy démissionné dem am na ñeneen ñoo xam ne dañ leen di débauché ainsi de suite mais man li ma gëm moom moo di nit bu fekkante ne da ngay liggéey ak moom contrat am di jeex le 1er décembre. ne ko buy fayeeku ne ko le 31 décembre sa contrat day jeex au moins mu mën a préparer wu
mais loo xamante ni dañu ni man ñi ma woo ñëpp dañ ni ma fam ku leen woo rek wax leen ni leen seen contrat jeex na donc mais imaginez ajaratu dugg ko jëlal. waaw di situation bi nag xam nga démb bi ñuy journal ci Zik FM. ci laa ko gis ci net bi fekk amoon naa ci ay écho le matin mais j'y croyais pas ñoo ngi journal Mac Dos mais à la fin day dem ba bi élément bi jeexee bi Dos di jël di def. ni mu introduire sax ba duggul ça veut dire on était tout ça veut dire ñu ku nekk da nga xam nga kër bu la ku mel ni Walf man damay am problème tout le temps di wax ci Walf ndax man Walf moom sama xol la Walf sama lépp la sama xol la. Walf waaw kay xol bi sama xol mooy Walf. de ce fait su ma gisee nga dégg ñu ne un groupe qui va droit vers la faillite ça me fait très mal. ça me fait très mal. ma am ay nit ñoo xamante ni fa nga nekkoon du jour au lendemain ñoo leen seen contrat jeex na doxalin bi aussi waroon na gën a rafet ça veut dire mënoon nañu leen ko teel a wax mais ça me fait mal aussi d'un autre côté parce que je sais que aussi Sidy Lamine ku ko xam. mais Sidy nga xam Sidy il est dans des difficultés. voilà ku ko xam c'est-à-dire en fait. ku xam Sidy Lamine nga xam ne Sidy Lamine lii gënalu ko ça veut dire il est obligé parce que. dund naa fa yàgg nañ fa ne serait-ce que par fierté du ko neex nga dem ba nga xam ne parce que da ngay toog ay arriérés de salaire ay nangam ak nangam boo demee ça veut dire il a essayé de tenir mais des fois da ngay tenir ba à la fin dootoo ko mënati c'est une Sidy Lamine koo xam ne c'est une personne qui est fière ku gëm Walf de ce fait nag affaire bi day mel ni dem ba sur le Saint-Coran j'ai pas dormi. dafa nekk sama xol daf may peut-être bon. mais non un groupe comme Walfadjri moi je lance un appel au président de la République président Macky Sall un groupe comme Walfadjri quelle que soit ligne rédactionnelle bu mën a am c'est un groupe boo xamante ni kenn waru ko seetaan. c'est un groupe bu kenn warut a seetaan. war ñu xeex surtout. non économiquement di ko voilà étouffer. c'est en fait ça. c'est ça parce que mun loon ni man. damay créer ay emploi ba pare di xoj kenn koo nga xamante ni je dis pas que ni ñoom ñoo ko def mais di xoj koo nga xamante ni. am na si quand même ëllëg. tey day tàqali ko ak ay liggéeykatam nga jël sa pub nga yóbbu ko Walf te nga bokk si officiel yi loolu ñi ko ñeme bariwul ça c'est un problème. et loo ci mën ci dégg am na loo xamante ni contribuer na ko ci paysage médiatique bu Sénégal Sud FM bi mu fi ñëwee en 95 bon Sidy Lamine bi mu xoolee Sud FM def bénéfice boo xamante ni romb na milliard à l'époque dafa créé Walf FM ok c'était pour un gain mais loo ci mën ci dégg am na lu extraordinaire loo xamante ni def na ko ci histoire bu média bu Sénégal du loo xamante ni war nañ ko mën a xeex noonu rek mëdd ko. waaw ñoo ko gisandoo actualité bi comme ni ma ko waxee rek. ñuy jéggalu nag mbokk yi xam nga des fois dafay am foo xam ne bu ñu fa laalee rek. jóge Walfadjri taxul nga bàyyi Walfadjri parce que jóge nañu Walfadjri mais ñun ñëpp ak ku ci mënti dem Bougane sax xam naa ne mbir yi naqari na ko ndax moom aussi c'est un produit de Walf. de ce nag day nekk loo xamante ne nii foog ñu wax ci. te ça concerne aussi un groupe muy wane jafe-jafe yi nga xam ne aussi groupe de presse yi ñoo ngi koy jànkonteel les familles des employés groupe de presse ñoo ngi koy jànkonteel parce que lii peut-être dafa dal Walf mais mi ngi yor groupe de presse yëpp. te li ñuy wax mi ngi yor voilà Walf école waaw Walf sax damay faral di wax naan dafa weesu école université la ndax média yu Sénégal boo ci génnee Walf dara lu ci des. plateau seen show bi da koy dëggal boo xoolee Ajaratu Ndeye Assou Gueye El Hadj Ndiaye Dos Binta Mané Pape Cheikh Sylla ñoom ñëpp Walf la ñu jugee ñu nekk ay produits Walfadjri donc seen réaction dafa normal yëfu nit la rek Binta ma bàyyi la nga daal di tëj. ñu daal di fay tëjee actuellement.